أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله وسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه mbokk yi ñu ngi santal yàlla di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu ci chaîne bi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel ci taxawaay yi nga xam ne ni ñu ngi koy def ak yéen ci weeru koor ñu ñëwaat tey ci beneen taxawaay yéegaliwaat li ñu soxoon démb ak yow mu mel ni ñu ngi doon lay fàttali ci koor yi nga xam ne koor yi dañ la ko tere yow jullit bi nga koy woor ci ay bësam gileet ne weer koor lu bari daraja la lu bari tiyaaba la waaye fan yooyu moom dañ la ci tere nga koor nettali woon nañ la ci ay fan ñu ngi jeexaloon ak yow ci jigéen ji nga xam ne dafay woor fekkente ne borom këram a ngi fi ñu ne la moom bu fekkente ne day woor ci koor boo xam ne ni du farata nag koor gi kooru naafila la maanaam kooru coobarew la wala coobar woor ak niseer la wala woor ak gàtt na la su boobaa na consulté ki nga xam ne mooy borom këram su ko joxee ndigal mu soog a commencé koor boobu loolu nag mu nekk weeru koor su boobaa moom du ci tàggu borom këram du ci tàggu yaayam du ci tàggu kenn ndax foofu digleelu yàlla moo ak si boppam mu des ci ñaari point yoo xam ne digam soxna yàlla moom lañ la bëggee yeggali tey ci boobu mooy woor ak gan goo xam ne dafa wàcc ci ay nit maanaam nga tukki ci ay nit dem gane ji leen mais yow ba nga leen gane ji ba pare dama fekk nga woor koor boobu nga woor de te fekk yaa ngi gane ci sa ñoom te lu weeru koor te ñoom wooruñu loolu de dafa bokk ci yi nga xam ne dañ koy tere ndax soo xasee wàcc ci ay gan ñoom ñoo la yor ñooy say njaatige kon suñ la bëggee teral nga nekk ci weeru koor loolu ngan nga dafay xaw a métti ci ñoom lool moo tax lislaam waaye falal la ko ne képp koo xam ne nii gan nga tukki ci aw nit nee na boo demee ci ay nit kat war nañ laa mën a war ngaa mën a bañ a woor pour ñoom ba ci loolu sax boo wooroon ci woor boo xam ne wooru gàtt nga la wala wooru naafile yi la rek nga dem seeti sa xarit boo xam ne dafa am ngénte wala dafa am ciir wala dafa am yenn xew yoo xam ne xew yu baax la su ko neexee moom am na droit mu ne la daggaat te du ci am bàkkaar te doo ci am bàkkaar kon loolu mooy yi nga xam ne mooy ki nga xam ne dafay wàcc ci aw nit am woor weeru koor te fekk te ne koor bi di kooru farata dégg nga ko su boobaa lislaam daf na ko yow mën ngaa dagg ndax bis boobu na su koor bi koy jeexal nag mooy koor boo xam ne kooru continue woor ba ngoon jot rek nga wéyalaat loolu dañ koy tere waaye gilee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom def na ko waaye moom du ñu natt suñu mbir ci mbiram ci yenn yi ndax ñoo na fekk Ndey Aïcha toog mu ne ko lu fi ne mu ne ko dara nekkul fi mu ne ko ba indi saa yi man kon war naa continuer léegi nag dañ la ko tere ndax dafa waxoon ne bu leen def comme man ndax man damay fanaan guddi gi yëpp ñu may leyal di ma naan ndax bokk ma ak yéen kon bu ma continuer koor gi ci guddi gi tamit nag xëyaat continuer su boobaa yéen bu leen ma topp ndax man am na koo xam ne mu may jox may lekk mu may jox may naan dégg nga ko mu may jox lépp loo xam ne soxla naa ko te yéen mënu leen a am loolu kon bu leen ma topp ci loolu moo tax ñu ne la kon koor boo xam ne kooru wéy la ne ba ngoon nga continuer waat koor gi continuer waat mu jeex loolu moom dañ la ko tere yow en tant que jullit bi ndax dafa bokk ci sa woor yi nga xam ne woor yi tere la gi leen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko def waaye da doon wax Aïcha ne ko man war naa waaye bu leen topp ndoor ni man ndax man damay fanaan guddi gi yëpp ñu may leer di ma nandal kon mbokk mi nga xam ne yaa ngi doon seetaan lii mooy li nga xam ne ni indi noonu nañ la ko ci koor yi nga xam ne mooy koor yi ñu tere nañ ci bàyyi xel allahumma salli ala sayyidina wa mawlana